dafa xaw a am tuuti yaram wu xaw a sutante xam naa soj mi ak jamono yi nu toll ak yooyu waaye amul problème ndax itam gannaaw gan gi ñëw na di Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamee ne démb rek gannaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi ko doon joxe fii communiqué bi di publicité ne tey jii mooy nekk suñu gan ci ndekk li fi saasi nag gannaaw waxtu wi dafay faral di gàtt te laaj la ak tontu ci yu bëree bëri Cheikh Bara ñu ngi lay nuyu fi saasi. waaw maa ngi lay fay oustaz. di nuyu sa auditeurs yi ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. di nuyu képp daal ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. waaw aleykum salaam. Cheikh Bara gannaaw bi ñu la nuyoo ba noppi li ma lay njëkk a laaj mooy yow dañ lay d'accord ci wàllu daara ji nga jógee Touba nga fekk baax donte say maam itam am na ci yooyu ci boori àllu njàmbur boobu la fu mel ne wàqi njare comme ni nga ko waxee léegi ci sama mbokki njaayeen yooyu li baax yooyu la gannaaw gi itam gis nañu ne ñëw nga fii ci biir Ndakaaru am yenn xeetu liggéey yoo xam ne ñu ngi koy def donte sax loolu léeg-léeg mu am polémique ci ñi nga xam ne gëmuñu xeet woowule c'est normal parce que tamit àdduna ni demee gis na ne tamit léeg-léeg ngay def ay taxaw seetlu ni ñu koy waxee ci wàllu politique gu réew mi waaye dañuy wax ne am na ñu lay faral di wax ne daal dangaa xaw a wate taxas wet yow doomi wolof nga xam nga baax li may wax loolu am na wala amut. wata taxas wet ci genn wet xam nga koo seen muy watuk taxas moom am na wet gum jëm. waaw moo tax waaw wet gi kay la mooy ndax mu ne su ko jaar ci ñàll wi rek jaar ci digg bi. déet wat ko watu ko war mbulu. wala boog ñoddi taxas. ku war mbulu tuddub dëkk. waaw ku watuk taxas. am na wet goo jëm. waaye yow gan nga jëm wetuk ndeyjoor gi wala wetuk càmmañ. yow nag gi nga jëm moom mooy gan. man wet gi peuple bi nekk rek. mooy gan. mooy lépp lu may wax daal boo ko xoolee rek njëriñul peuple bi la. du waxuma pour kenn waxuma pour fenn. waaw dégg naa Macky Sall moom doo ko may dara président. waaw parce que moom mayuñu dara nag. te moo yor dara te mayewul dara. déet li may wax nga nii. kon kay wate nga taxas wet. déet waaw noonu la loolu mun na bu ma ko. nii ñuy gouverner Sénégal. ànduma ci. te xàmmeewuma Macky Sall xàmmeewuma ci Ablaye Wade ku mën a doon ci àdduna bu ñu yewoo di yëg lii ñuy yëg di wax li ñuy wax. kon yow jàpp nga ni fi mu toll nii réew mi doxul. réew mi taxaw la def. déet waaye Bara nag am na lu dox nag xam nga nag li may faral di wax gars yi ne. nii dox maanaam réew mi xam nga daa amul yaakaar mooy wet guy dox sax dafee amul. waaye sëñ bi li nga wax garaw na de. xam nga wax ma genn wet guy dox apprenti yi sax seen mbir yàqu na waxuma la ak sa force yi tëgg bongo maan yeeg maanaam mbir mi dafa doxut réew mi njàng mi. waaw transport bi. mbay mi. syndicaliste bi. fonctionnaire yi politique bi lépp a yàqu. lu ko yàq lépp day deltu gannaaw. lu ko yàq mooy am réew dañ koy gouverner muy dox. mais président suñ ko gouverner wut day taxaw. suñ koy yàq muy arrière. mais réew mi ñu ngi koy gouverner parce que am na président de la république gouvernement bi kenn ku nekk li ngay def yaa ngi koy def su fekkente ne par exemple ci infrastructure yi gis nga Ndakaaru fi mu toll nii daanaka xar kanam gi soppeeku na. piste rurale yi defal ndànk yow tamit Ndakaaru xar kanam gi soppeeku. dañoo gas dëkk bi rek toog di ñu xool lu mel nii boo koy def ni ñu def statue Ablaye Wade. waaw def ko ci diir bu gàtt liggéey ko nit ñi dem. waaw lii mu DER bi. xaw ma DER la xaw ma BRT bi waaw moo gën a soxla moo gën a woon a soxla lu gaaw yow Sacré Cœur gi ñaari at yi daanaka ñu ngi ñu gas rek toog di ñu xool. non mais liggéey baa ngi Dakar RTS forme liggéey bi ñoo bokk. Grand Dakar Parcelles. Pont Sénégal 92 tey loolu boo ko defee da nga ñuy gën a rey ak embouteillage loolu c'est pas normal. waaw mais est-ce que yéen mënu leen a gis dara loo xam ne li jàpp ngeen ne président Macky Sall def na ko mbaax mais xanaa Macky Sall nag président de la République nekkul ci loxo ci dëkk bi rek wàcc ay loxo mi ngi def dara quand même accepter que am na loo xam ne lii xëy na à la limite. yow xam nga ko journaliste nga waxal lu mu def. déet li mu def kay nag man xam nga man du ma yoruma bilan Macky Sall dama lay wax da ngay toog comme yaa mën a mais en tout cas visiblement. ma ne comme yaa mën a nekk ci dëkk bi di dox di wax te gisoo lu mu def kon jàppal na defut rek. déet waxuma gisuma lu mu def de. lu mu def. dama ne man gis dama ne. da nga koy gis bañ koo wax. kon baa ma def na yow rek Maodo. non déet Bara xam nga man dama lay laaj ngay tontu mais man suñu ma doon laaj dinaa wax ne lii ak lii mais su ma la bëggee laaj ba noppi tontu la tontu bi. Macky Sall day man gisuma wax dëgg yàlla lu mu def lu am solo lépp lu mu def la mu waroon a def defu ko la mu warta woon a def lay def li wóor daal mooy coonaam ak itteem ak taxawaayam mooy xeex opposant xeex ay liste mal gouvernance politique bu baaxul loolu ci la nekk. te wallaay la si bu nekkoon ci leneen lu jubit ma wax ko man. loolu ban intérêt la Macky Sall am président Macky Sall am ci bëgg a salfaañe ay dossier opposition bi tey nag nañ jàpp ne man journaliste bi man maa lay laaj. waaw amul problème ban intérêt la am pour loolu quoi c'est-à-dire que faagaagal yenn adversaire politique yi pour quelle raison nga xam ne daanaka benn ay quelques 2 ans moo ko fi loolu lan la koy jariñ. est-ce que yaakaaruloo ne tamit erreur yi responsabilité man dafa partagé wu kenn ku nekk xëy na ñii juum nañu fii ñii juum nañu fii. France dem nañu ay élections dem premier tour deuxième tour. Macron moo nekkoon premier Mélenchon topp ci
ndaw si topp ci Le Pen Marie Le Pen topp ci. bi ñu demee présidentielle yàggul ñooñu mujj dem présidentielle foog naa. bi ñu demee war a demaat tey jii législatif. est-ce que gis nga benn candidat bu ñu doon xaar mu bokk ñi naan ko doo bokk ak di nga bokk ak di ko wëngañee. est-ce que problème yi am fi am na foofu tamit. problème yi am fii amul fenn. mooy non je veux dire problème yi am fii amul fenn ci Sénégal parce que amul fenn ci àdduna bi parce que problème yi kon kay différence ñun ñoo créé problème bi pour am problème. maanaam parrainage ak li loi yu ci baree bari bi ñu koy tëgg rien que pour indil la problème lañ ci jublu mais du créer pour du question pour régler la sa problème xaw ma li ma wax xam nga comme déet maanaam teguñu fi loi yi ngir régler problème dañ fay teg parrainage pour caler ay candidats parce que bañ koy def sax objectif bi mooy nit ñi dañoo bari nañ leen caler. ah bon voilà Sénégal ba muy Sénégal ba léegi maanaam Sénégalu 1990. damay wax tooñ naan sëñ Moustapha yàlla bu mu yeewu di déglu information yi ba yaakaar ne moom 1990 la nekk ba léegi xale bu góor la parce que lañ doon dund la ñuy dundaat boo jëlee bërki démb lii procureur di giiñ naan ab robel ñëw na fi ak yor na ab saag ak yor na ab xaalis ak danañ kuñ ci kii danañ la jàpp ak loolu amoon na fi Sénégal 1988 yooyu côté yooyu la woon xaw ma Ahmed Khalifa Niass. ak arme libyen yi. bi Ahmed demee fii ci. gànnaar wut fa ñaari naar di ànd ak i arme ñëw wàcc aéroport ñu ne jàpp nañ Ahmed ak i arme ñu ne ku mu doon ñu ne Ablaye Wade ko moom. ñu ne dañuy jàpp Ablaye Wade jàpp Ahmed demal nga xool fu Ahmed nekkoon Ahmed kenn tëju ko kaso 6 mois yi mu tëdd kaso yëpp brigade Colobane bii la ko tëdd. ñu ne Ahmed a nga rëbës te nekku fa Ablaye Wade lañ jël tëj ko loolu yi dundoon nañ ko fi. yow da ngaa jàpp ne kon yow coowal li fi am ci manifestation yi ban tudd ci benn rebelle da ngaa jàpp ne da ngaa yaakaar ne ay coow la rek waaye du rebelle loolu amul da ngaa jàpp ne wax ji amul mais am na parce que le procureur génn na def conférence de presse xanaa nag mën nañ am confiance ci procureur bi li mu wax. jàpp ne loolu moo fi nekk ba bañu àgg ca njobaxtan la mais xanaa nag dafuñu yabuñu sénégalais yi pour salfaañe rek nii wax nii pour zéro loolu ban intérêt la yaakaar nga réew mi yegg na foofu ci ak doye di gis nga Maodo waaye di si sëñ Baara nag gis nga Maodo kon de nun bay boo ñu tuxu réew mi bu fekkee man nag xam naa ñu bari duñ ma comprendre xëy na mën naa am yàlla dana def régime bii fi nekk jóge fi beneen régime ñëw yàlla buñ doxinu régime bii ñuy doxee waaye suñ ko doxee su boobaa la Sénégalais yi di comprendre man ban philosophie laa yor man xawma nit xawma lenn man xamala laa xam intérêt Sénégal ak intérêt Sénégal population bi pour le moment nee nga nekkuñu ci yoon wa nekkuñu ci yoon wa moo tax saa yu ma yeewoo di ko wax rek te lépp luy tax ñu xam ne nekkuñu ci yoon yi dinañ ko def su datu wàccee leen jotee kenn du ma ci jiitu wàccee leen c'est-à-dire wate contre ñoom ak digal képp ku may déglu ñu wate contre la parce que ñoom dañ leen a fal ci palaasu jëfuñu ba noppi bëgg ko mottalee ay wax te loolu du dëgg du yoon gis nga Macky Sall mooy koo xam ne biñ koy fal dafa mel ne da nga koy misaale comme ab xale bu jigéen boo xam ne ñun ay xale yu jigéen pourtant président Macky Sall su fekkoonte ne dafa am yoo xam ne xëy na duñ ci mën a dugg di ci yaatu mais am na quand même yoo xam ne def na ko ci ay subvention fam alalam def alali réew mi am mumul alal ji def ko ci mais par exemple carburant bi ñu yokk barki dem gasoil bi kenn laalu ko am na ay affaires yoo xam ne ci électricité bi soo gisee mu xaw a stabilisé wu nii dugal nañ ci ay milliards yooyu mais yooyu day nekk yu xaw a technique yoo xam ne day xaw a guddal waxtaan mooy jël ay milliards suspensionné benn affaire loolu du ay affaire loolu du xam-xam ba tey loolu Sénégal attanu ko mi ngi mel na nga ñëwoon ne si defem yëpp maa leen di jox ngeen ndékki boo leen joxee ñu ndékki joxaat leen suba ñu ndékki gannaaw suba kenn du ndékki état day yanalum attan loolu du xam-xam ba tey. ah bon oui loolu du xam-xam pourtant ci rôle état la bokk de. dama ne bu bokkee ci rôle état ay gasoil nga jël ko suspensionné ko loolu du xam-xam. mais c'est bien pour la société. gis nga waaw lan moo tax Sénégal Mali gii maanaam sous région bi yëpp ñun ñoo ci gën a seer essence gën jël seer gasoil lay tax kay ñu wàññi baisse prix bi ba nga xamante ne même ab Mali gi nga xam ne ci gasoilam ci ñun lay jaaree sous région bi yëpp demal xool litre gasoil lan lay jar Côte d'Ivoire lan lay jar. c'est pratiquement la même chose ah. non mais léegi crise bi ñun ñoo leen gën a seer xanaa. non léegi crise bi fi mu toll nii fi crise bi toll ci àddina bi réew yëpp Côte d'Ivoire barki démb dégg ngeen ñu def ay manifestation ba ay parce que cherté njëg yi moo taxoon ñu manifester. waaw léegi Sénégal kay ñoom itam xanaa Sénégal bokkul ci àddina bi moom. effectivement kenn du Sénégal du yëg dara. da ngaa mel ne kuy liir samam xel gis nga bi ma lay wax léegi naan la maanaam subventionné du xam-xam. gis nga Alassane Ouattara ci lu matul ñeenti weer
wàññi na lu mat defe naa ne 20 ministres xaw ma 10 la dàq. maanaam la dindi dissoudre ko jël budget yi ñu doon yor maanaam wàññi ko nga xam ne dafa wàññi dépense état bi. lan la ci jublu woon. mooy comme dañoo nekk ci crise te crise boobu dafay permettre dund gi day yokk dañuy wàññi dépense état. Macky Sall na dàq ay ministre am. na tas haut conseil na tas conseil économique et social gi nga xam ne tekkiwul dara ci yëf yi na wàññi bu mbaay ji muy def. Macky Sall dama laa bëggoon a wax ne mi ngi mel na ñun dañoo am njël luñ yor njël ci kër ay xale ay jigéen ñu bari nekk ci kër gi ñu ne kan mooy togg. Macky Sall daa bokkoon ci ñi xeex bañ ne jox leen ma njël li ma togg ko. ñu jox ko njël li jox ko oto bu muy nuggee ji jox ko garde yu koy garde buy ndugg andi ñu koy ay experts yu koy xelal sax ci ni muy toggee. mais benn problème lay def mooy saa bu demee ba mu yàgg mu ne léegi maa ngi Russie ñu ne waaw mu ne Russie gi nag dama koy feete dégg nga damay inaugurer Russie bi ma war a Russie dama koy inaugurer ñu ne ko ah non kër gi xaalis bu ñu ko organiser nekk ko fa de mu ne noonu da ngeen di jël dépasse suba bi ngeen jëf ko xaalis li ngeen war a dépasse suba ngeen luyee ko ay car andil ma militants yi ma Russie ñu gis. bu ñëwee mu Russie ñu jekki-jekki mu ne waat léegi damay waaj a tey jël leen ñu ne ah xaalis amu fi de président mu ne dépasse ginnaaw suba bi jël leen ko ngeen indi ci militants yi ma tey ñu ne waat léegi maa ngi wëlbati de wala maa ngi seppi lujum yi de ne waat dem leen jël dépasse gannaawaati suba ngeen defaat ko ab indiwaat ko militants yi ñu fekk sama seppim lujum mi maa ngi yàq noonu. léegi bi mu yàkkee saa bu yàkkee benn yàq maanaam xamal ne dépasse suba dépasse gannaaw suba dépasse gannaawaati suba toog ceeb bi mu togg tey lekkaale na ko loolu moo tax suñ économie di deltu gannaaw maanaam benn marché boo xam ne dañ ko war a gañe lu toll ne terre bii inauguré naan def nañ ko pose première pierre inauguré ko ñetti yoon benn bu nekk jëlal mu nekk 1 milliard loolu tabax na hôpital maanaam noonu lay politiquer. une deux mu ne tournée économie. jël ay bit say milliards yónnee fa nga jëm nit ñi soli te set kenn du xëy nga yanooti fii xoolal Macky Sall bi muy dem Daakaja nga xam ne li ko topp ci ay oto yu 4x4 Prado yi daanaka ëpp na 40 oto xoolal oto boobu benn bu nekk li muy jar benn bu nekk chauffeur ba ko yor benn bu nekk garde corps ba ca topp benn bu nekk li muy def ci essence ak ka ca nekk jiital biir ba lañ koy fay. d'accord ñooñu loolu lépp boo ko boolee nga yan ko benn état boo xamante ne amul dara muy Sénégal gis nga lenn doo nga koy mën a lijjanti mooy di seeral prix yi pour mën a fay ay employés parce que jàpp nga ne loolu lépp yow jàpp nga ne bokkul ci lii def politique gu luy doxal réew mi parce que concert casserole bi dinañ ci ñëw parce que loolu mënuñ ci ba ñàkk ñëw parce que actualité la wala sax mën nañ ci dugg léegi après ñëwaat parce que dafa am yeneen point yoo xam ne dama ko nommé dama ko tënkoon jëmale ko ci Ousmane Sonko léegi li xew démb ci gàttal dëgg moomu loolu noonu ban jàngat nga ci am. waaw loolu de maanaam nekkul lu Sénégal fent nga xam ne ci àdduna bi xamuñu ko woon Sénégal a ko fent déedéet. boo demee ci maanaam lu bees quoi lu nga wax ne lu bees la ci Sénégal waaye lu bees ci àdduna. dafa yàgg am ci àdduna boo demee ci lu mel ne réew yi Amérique latine maanaam dëkk yooyu dafa yàgg am ay dictatures yoo xamante ne bis boo génnee di wax ak état bi ñu ne offensé nga ma comme nañ def Abdou Mbacké Bara Dolly mbërki démb soo bëggee taxaw di mars ñu naan am na nag yu fi war a jaar suba am na xar yu fi war a jaar du ngeen fi taxaw soo ko forcé boo génnee ñu rey la léegi lan moo des ku wax ñu ne li nga ko waxee tegginuwul boo nee damay mars ñu ne daa am lu maanaam am na lu wax fii am na ko taxaw fële mënu mars bi mënta nekk nga ne man de danaa ko defee danaa génn kon taxaw dox ko force ñu tiire ci ñu ne 3 nit dee nañ léegi bu dee boo waxee ñu jàpp la boo ñaanee marche duñ la may boo génnee ñu rey la looy def mooy nii askan wi def démb lii moom ab préfet du ko lijjanti ab brigade gendarmerie du ko lijjanti gouverneur du ko lijjanti maanaam lu kenn mënul dara la mooy askan wi ci seen bopp ñoom ñoo wax ak Macky Sall ci façon boo xam ne tamit maanaam war na koo dégg parce que làmmiñ ñi waxuñu waaye cin moo doon wax ak kuddu luus akub bool akub palaat ñooñu nag maanaam li ñu wax Macky Sall mooy ñoo ngi nii dara nekkut ci ñun. mooy dañoo xiif quoi. dañoo xiif maanaam dañoo xiif te nag cin bu xiifee loolu li muy signifié ci Sénégal dafa bari. Maodo ku la romb wàccal fii ku la seen koo seen ñi jëm nii ñi jëm nii ñi jëm nii ñëpp ñi toog ak ñi taxaw
ñi lang ci oto yeeg ñi dugg ci oto yeeg ñiy waaxoog ñépp ci na leen tax a jóg. loo yóbbu kër ga koo ne ci looy wut rek loo yóbbu kër ga. maanaam bu ko dépense nga bëgg a wax quoi. cin rek boo ko yóbboo kër ga. madame nga koy jox madame bu demee da koy jox maire bi jox koy lu jëm mu ñëw def ci cin li. d'accord mais casserole yooyu. cin yooyu nag dara ñàkk cee nekk day wane ne kon Sénégal moom maanaam dara duxatut lépp a arrière lépp a yàqu. d'accord ñun dañoo soxla moment bii. gis nga France da nga fay dem ñuy def ay élections législatives ba ngoon mën nga koo bañ a yëg. parce que du seen nécessité. mais est-ce que culture yi démocratie. culture réew yi bokkuñu non je veux dire ñi koy ay loi mais ay loi d'accord dinaa ci dikkaat léegi sax parce que loolu. culture woote kenn amu ko. d'accord beneen affaire la. culture France dëgg dictature la. Cheikh Bara ak nguuru. loolaay culture am dañ koo xeex dindi ko teg fa ay loi yu dëgër. di ko d'accord Cheikh looloo leen may lii ñu am. d'accord Cheikh Bara xam nañ la ci maanaam mbiru cosaan mbiru yi jëm ci wàllu ñaan ak faju cosaan ak yu demee noonu. alors que li xew biig ñu bare dañuy wax ne ñaare am na ci lool la muy wundu baaxul maanaam tëgg yi ay marmet ak yu doonu am na ci aada yooyu ñaare sax da nga daan fekk góor ñu toog nii boo yoree kaadir da nga koy teg ba ñu door a man jéeg ba romb mbooloo mi doog koo jëlaat wala kun tëggal nga bañ a dellusiwaat am na daal ay baatu tëgg bi daal am na ay mbir yoo xam ni daal tarkal la am na sax ñoo xam ni dañoo wax ne ci boori Casamance gi tëgg googu noonu am na lu muy dàq nawet bi bu jotee ñaare am na tëgg yoo xam ni am na xeetu picc yi muy dàq am na sax ci wàllu xam-xam ñuy faral di wax ne day yee esprit yi te loolu ñu bari bokk nañ ci gëm ko ndax bokk nga ci aada ak cosaan ñi gëm ne am na tëgg foofu baaxu fa. Maodo. nañ bàyyi lu jëkk ñu di ko def yëfi mystique. déedéet wax ma mystique de traditionnellement. gis nga daal tëgg dégg naa Gaston Mbengue nga naan day umaate gis nga kum daal mooy kum fekk nga umu rek ba amoon ba sa cin këppe. waaye umaate ay yooyu amu ci xamal lii lu mu doon. mooy Macky Sall. nekk na ci réew mi ne kenn du wax. nekk na ci réew mi président Macky Sall moo ne kenn du wax. boo waxee ñu jàpp la barki démb Macron dafa taxaw di nuyu ab français mu ne ko ni téye ba mu téye ko mu tëgg ko mbéj xanaa kooku moom dañ ko waroon a rey kon pourtant kenn reyu ko kenn defu ko dara daanaka tëj bu amul solo lañ ko def te daa nekk star France bi mu paree ay France 24 ak yëpp dañ ko doon invité sëñ Bara nag parce que président nag loolu nag dafa xaw a ëpp nag moom moo tax man la réew yi aada yi bokkuñu xam nga loolu yow sa doom sax pour nga pes ko parfois day xaw a doy war dama ne mais bokkuñu ak pourtant loolu mu def Macron noonu bu jëloon benn xale bu ndaw mu violenté ko dóor ko mbéj noonu justice français dana ko tëj ba damm ko mais loolu bu ko président defoon tamit bu Sénégal tamit xanaa duñu def loolu parce que xam nga lu tax ab président de la république maanaam li nga yanu dafa ànd ak loolu ñi dof yaay seen président ñi réew yaay seen président ñi wér yaay seen président ñi yaru yaay seen président ñi yaru ni ñuy ñëwee ci yow di la indil njariñ ñi am njariñ ni ñuy ñëwee di la indil njariñ ñi am lor noonu lañ lay lore ci seen làmmiñ baa ci seen jëf waaye da nga koy muñ ba pare autour bi nga war a nekk war naa weesu marche bu am lu ëpp 14 personnes jël fa parole kenn ku nekk wax la wax joo xamante ne loo ci topp mu doon njariñu Sénégal ngay déglu ki naan waaw boo demee day sàccoog suuf xaw ma nu mu ko waxeeti loolu amul solo vraiment. mais am na wax yoo xam ne itam c'est pas. lu mu wax li mu wax lan la. non déet man kay li mu wax da nga koo xam. la kan wax. sëñ ba sëñ kii. sëñ Bara Dolly sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly li mu wax da nga koo xam. déet man li ma koy dégg la sàccoog suuf est-ce que waxut sàcc yi dal. suuf xam nga loi nekkul loo xam ne da nga koy anticiper rek naan lii la bëgg a wax kon waxal nañ ko. mais président Macky Sall lu muy sàcc ay daal yow tamit. waaw déet est-ce que waxut loolu. ku la wax loolu la xam nga man li ma ci yëg li ma ci xam mooy dégg naa moom daa feebal ci ku koy tudd di tudd boroomu musóor moom président. waaw loolu am na ci dama ne déggul rek dama ne. xaw ma nag bëgg ba ëpp la xaw ma bañ ba ëpp. waaye dégg naa bëgg ku koy wax ñoom nag ay xarit lañ ñoom ñaar xaritub jabarama de di xaritam ñuy reerandoo di woowante di wokaalante. waaw loolu dëgg la ko naqari xëy na mu di ko wax loola Macky Sall lay naqari waaye loolu la mu wax naqari wutub loi. gis nga ay article 80 yu ma xamul yooyu la ñu war a jële ci réew mi loolu yëpp ay notaire la yoo xamante ne. waaw mais Bara yéen lu ngeen bëgg léegi ñu def ko ci réew mi lu neex waay wax. ba nit ñi ñuy wax bu fekkente ne dañuy bañ lu neex waay wax. ñu ne nekkatuñ ci démocratie. waaye bu fekkee non démocratie signifiewul ne lu neex waay wax. démocratie mooy lu neex waay wax. démocratie mooy lu neex waay wax fii lu neex lañ koy wax. sëñ Bara loolooy démocratie Maodo. démocratie mooy. mais am na yoo xam ne kenn li ngay wax waaw. ak ki lay jiiteeg lépp yaa koy tànnal sa bopp kenn du la dicté li ngay def loolu mooy démocratie. mais xam nga boo demee Arabie Saoudite gii Ben Salman kenn falu ci juddoog ay dareet ak yooyu ko fal loolu amul Sénégal maire bu la nekk fii aw askan la neex mu nekk fa député bu la romb aw askan la neex mu nekk fa président bu mu mën a doon aw askan la neex mu nekk fa
noonu nag nga xam ne da ngay tànn ki la neex wax li la neex ngay wax. d'accord léegi yow dañ lay dafa am ñu lay taxé na yow tu es pro Sonko da nga jege Sonko ngay jàppale am na ñuy wax loolu de rumandaat wala loolu amul. wala da nga koy défendre wala lu xew wala. dama ko dégg ci weewu nag rek. mën naa nekk mën naa koo jàppale loolu mën naa nekk parce que ban moom damay wax dëgg ku nekk ci dëgg it mën naa am léeg-léeg mu faral di la jàppal tànk. kon léeg-léeg nga jàppale Sonko. man de lu mu mën a doon ci àdduna la cay dëgg laay wax même ñi may weddi doo dégg ñu ne mukk sawaay baara tey li mu wax du dëgg. maanaam du ma wax lu mag lu gone dindi du ma wax lu mag di dindi ndax dëgg laay wax li may wax dana ma leer nañ ma xam ko di ko wax ñoom nag gis nga man bu fekkee damaa bokk parti Pastef kon parti Pastef ñàkk nañu fayda. lu tax parce que man toog naa ci télé ma ne musuma wateel Sonko. te élection yii nu jëm boo moytuwul du ma ko wateel. loolu na ko waa Pastef wax. bi seen marche bii ñu def barki démb nee naa leen man bu leen ko def bu leen ko def jarut def bàyyi leen ko. mooy le 17 bi passé waaw le 17 bii jàll. toog naa ci télé wal fajiri ma ne leen émission bi seen marche bii jarut def bàyyi leen ko. toog naa ci télé lu wax ci APR lu ma neex lu ma xam ci lu baax wax ko nit yi Macky Sall. loolu Bassirou Diomaye Faye bu ko defee ñu dàq ko loolu noonu la ñuy bokkee ci parti. bu waxee lan man sama bu waxee lu baax ci waa APR bu taxawee daan ne wateel du ma wateel Sonko élection yi ñu jëm. wala ñu woote marche mu naan loolu kay kooku mooy génn naa ci parti bi. waaw kon génn naa ci parti bi kon jërutu ngeen ma ciy dugal di. non de man sama parti bopp la waxuñu la bokk nga ci parti bi. dañ ne la xam nga mën ngaa bañ a bokk ci boor parti Pastef. waaw mais mën nga soutenir Sonko soit par ses idées par sa façon de faire maanaam ni muy defee ni muy xalaate wala li muy dëgmal. démb bokkul ak nag bokk ci parti man mi bokkuma Pastef. démb man ma kay sama nekkul foofu. démb am na koo xam ne ministre Wade la woon. dafa transhumé dem ci Macky Sall. moo jabar ji dafa ne bool yi Seydina Ousmane santaane nii la ko waxee de dama koy tëgg ci kër gi. jëkkër ji ne ko doo ko tëgg mu ne ko danaa ko tëgg mu ne ko suturaal ma ndax munu maa di xëy ànd ak Macky Sall koñ bi nekk fi dégg may tëggi bool sama kër te ñu naan bool yi Sonko ko digle mu ne ko kon danga may bàyyi mu dem sama kër yaay maak sama jànq ak samay doom ñu dem tëgg bu ñu paree ñëwaat mu bàyyi leen ñu dem kër yaayam tëgg ko bu dee Sonko moom ku koy défendre ku koy soutenir rek ci moom nga bokk kon seen maanaam Macky Sall ci boppam ab savooram sax na jàpp na Sonko la parce que réew bi ñëppay soutenir Sonko ah. waaw mais justement loolu. parce que nag. waaw dafa nekk ci dëgg. ba pare ñii di ko topp li ñu koy jaayee doole dafa jaaduwut te ku ko wax ñu ne ko ñu ne da nga koy faral man Kër Ndiaye barki démb li mu wax lan moo ci nekk magum jëmm mu jàng am xam-xam jël ay responsabilité boppam jël position wax li mu bëgg a wax nga koy menacer de mort ko saaga. waaw nee na ñooy waa APR a ko wax. waaw def loolu ci maanaam ñoomu neen la quoi laa dégg. waaw mais loolu waa APR waruñu ko def. loolu lañ wax de nee nañ pourtant loolu ñu def noonu Mankeur Ndiaye bu ko waa Pastef defoon ñu ne waa Pastef gis ngeen leen dañoo violent Ousmane Sonko dafa violent wax naa ko barki démb ma ne leen violence bi nga xamante ne APR ak suñu président yi suñu njiit parti bii yor nguur gi li ñuy def amul ci Sénégal benn parti bu ko mas a def ci àdduna violence daanañ ko gis ci politique mais da nga koy def ci leader bi nga jàkkaar lool mais violence ba lakk sa kër leader ñaari kër Fatick ak Fouta yaa ngi koy fàttali ko Ndola Madji kër Bappay Macky Sall dañ ko lakk ci teg ci 3 jours dem Fatick lakkaat këram Macky Sall ne man samay militant ñoo lakk samay kër waaye dañ maa mere waaw léegi violence kay mooy loolu violence mooy ngay toog Cheikh Bara Ndiaye bu toogee ci penc mi ñu ne ko Sonko salafiste la wala du salafiste nga ne du salafiste parce que nangam ak nangam Sonko fenkat la wala du fenkat nga ne du fenkat parce que nangam ak nangam alors que léegi man sax dañ may saaga ne léegi Pastef nga bokk alors d'accord man awma problème bokk Pastef parce que ña fa bokk gënuma leen dégg nga awma problème mu ñàkk faa bokk parce que am na ñu bokkut Pastef te gënuma leen mais man sama parti bopp laa yor penc mi daal sa waay lu fiy dëgg moom danaa ko wax ak ku ko mën a def ak ku mën a doon boo gisee dëgg gi nga wax ko léegi nag gars yi yow da ngaa jàpp ne kon daal léegi yow boo défendre idée yu Sonko wala yu demee noonu ñu ne kon nag yow Sonko nga àndal maanaam ku ànd ak Sonko sax léeg-léeg ñu tuddee salafiste loolu nag moom wax dëgg yàlla erreur la man nag dama salafiste man moom murid sadiq laa non damaa jàpp sax ne nit ki mën naa ànd ak Sonko te du nekk salafiste te man mosumaa dégg sax wóor ma nag am na mosumaa dégg sax Sonko mu def déclaration ne man salafiste la non yooyu amul problème na nekk salafiste même ko nekk sax garaawul loolu man aw may problème xoolal gis nga loolu murid sadiq dama ne murid sadiq biy sàcce ka fenn salafiste bu maanoo ma la gënal fuuf man awuma problème yooyu bu may fal salafiste bi laay fal mu seere réew mi bu may ànd ak sama mbokk murid bi sàcc ka fen parce que man murid bi laay àndal
oui d'accord. waaw très bien. voilà mbokk yi ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci. Antoine Félix Ndione mi murit la. oui saadix sax. oui bu dëggu. màggalu Tuubaa gi jàll may na ma camion ndox ba ma manqué ndox. oui waaye bu ñu doon watee nii mook kan sax waay mook Fadel Baro. danaa wateel Fadel Baro téeméeri yoon te du ma wateel Antoine. am nga ci. waaw parce que Antoine Fadel Baro ko gën a jub ci li ma jàpp. ah bon waaw. ministre de l'intérieur. mais bu wér moo yàq réew mi ñii fi dee nii barki démb da nga cee génne Antoine. ah bon Antoine lu ci yoon ak moom. moom moo dem ci dem neexal Macky Sall ne ko léegi nu ñu koy doxalee ñu ne nañ dagg suppléant dagg proportionnel dugal ko ah jël seen siis yu bon teg ci wet gi siis yi ñëw dëggal te xam nañ ne lii ñuy def loi santaane ko moral santaane ko xel mu rafet santaane ko te wóor na leen ne bu ñu ko tegee tamit xam nga ne ay élection bu ñëwee nga ne Déthié Fall Ousmane Sonko leader yi nekk Sénégal ay ñoom Habib Sy ñëpp dindi naa leen ci élection yi xam nga ne ak Malick Gakou xam nga ne di ngeen di problème su fekk see Bougane ak Serigne Boub ak ñoom Fadel Barok ñu mer ñëpp bu leen fekk see yaa gën a xam ne tension politique dina am bërki démb police yi barricade woon buntu kër Ousmane Sonko kan moo leen fa yebal. mais c'est pour Antoine Félix Ndione moo leen fa yebal. waaye xoolal yàlla gis nga yàlla rek mooy ponkal ci àdduna. loolu d'accord naa ci. démb xam nga ne barrière yii ñu barricade woon kër Sonko. moom lañ barricade waat kër Macky Sall démb. waaw bien la. waaw daa barricade kër jàmbur barki démb. moom tamit barricade na boppam. démb bi ñu tëgg casserole yi. ni mu defoon kër Sonko gi barricade ko teg fay police ba kenn mu amut fu mu jaar. noonu la defaat boppam moom. mais parce que c'est moom parce que bu bàyyee woon nit ñi dañuy dugg ci biir néegam bi tëgg fa bool yi. waaw léegi yàlla xam na ko. mais chef de l'État te xaw la gis nga yàlla. Maodo yàlla rek mooy ponkal dégg nga démb Barthélémy Dias li mu wax. nee na soonu Ndakaaru bii rajo bu fi li fi police yi doon wax lépp enregistré na ko. mën na nekk. mënta nekk xam nga lu tax mu nekk. ba ñuy dàq capitaine Touré. mu dem IAM di jàngale ji ne ko doo fi jàngale léegi Bart jël na ko dugal ko ci sécurité am. moom loolu gendarme yi daan def. moo ko daan commandité parce que capitaine la moo daan jiite zone bi. waaw léegi nag gendarme yi. au lieu ñu def seen liggéey léegi capitaine est-ce que du résultat wam moo nekk ni mooy day jël xam na rajo yi ñor xam na niñ koy defee xam na fañ koy defee plan yi ñor yépp la jël yekkal ko ñoom Bart. waxuma la wax na li nga wax ni am na. Bart ko wax. bi ko Bart waxee rek am na. gëm naa ko. ah bon waaw. waaw d'accord am nga adduna de loolu la. waaw loolu am nga. maamam saam xel te gëm naa ko. waaw d'accord na. waaw. mais loolu xam nga ñu yore sécurité bi aussi ñoom am nañu liggéey boo xam ne bii moom mooy seen liggéey mais lu ma lay xamal ne la chef de l'État dafa bokk ci àqu réew mi kaaraangeem réew mi yoreel ko. comme ni mu la ko yoreelee yoreel ma ko mais moom ci beneen niveau. chef de l'État fu mu jëm nañ koy entourer c'est normal. loolu c'est tout à fait normal. léegi nag Sonko keroog bi nga xamee ne gars yi dem nañ ci buntu këram noonu xëy na débordement lañ doon bañ. xam nga Sonko yow wax nga ko man wax naa ko ñeneen wax nañ ko yàlla moo ko jox bayre loolu kenn mënu ci tus bu génnee fii affaire yi mën naa gën a fàq ak yu demee noonu alors que police ñoom seen rôle mooy stabiliser maanaam penc mi dal xëy na peut-être tamit loolu liggéey ministère de l'intérieur la. am yaakaaroon nga ne seen rôle mooy stabiliser pays. kon waruñu woon a dool ay bal réel nit ñi bañ dee ah. ah bon waaw parce que ñetti nit dee na. waaw kan moo la wax ne la ñoo leen rey. bët moo ma ko won firma vidéo xam nga gis naa Casamance de ñaara ña fa dee ñëpp gis génne nañ bal rayel yi bu fekkente ne nag bal yooyu ñoom yorewuñ ko woon dóoruñu ko nit ñi kon war nañoo dem jël booy yi doon taxaw ci caméra bi ne ñi ngi nii bal rayel bi moo ko rey ñu jàpp leen. waaw loolu waaw d'accord xam nga. waaw xam nga li ñu tudd waaw. Macky Sall nee nga. waaw nee nga. oui. dañ koy aar parce que président la. waaye comme ni ñuy aar mais waaye këram yow mii booy kaaraange yi ñoo bokkul. dama ne këram mosoo gis ñu barricade ko. këram da nga daan romb gis policiers yi taxaw nga romb dem sa yoon. mais policiers yi barricade démb nag dañoo bari dama ne la ni mu defoon kër Sonko barrières yi xanaa xam moom daa yónnee sax ab barrières yi wax leen Sonko dama àll barrières yi. ma tëj sama kër gi balaa fee booyee dugg. waaw même barricade yi même policier rek même taxawaay parce que yaa tëj kër jàmbur yàlla tëj la. démb la ko àbbu ne saa waay wax demal kër góor gi nga ne Sonko dama àll barrières yi gaaw sinon booy dañ dugg sama néeg bi. farceur nga quoi yow vraiment yow njaayeen bi sama. est-ce que yaa ko doon jàppale sax parce que yow sa réew ak Sonko kër de boo yaa doon jàppale gars yi ñi yóbbu barrière yi gaaw de man ñëpp dañu maa taxé ne man Sonko la àndal di loolu yaatu na man mii ñëpp nee nañ ma Sonko la àndal ma ne loolu yaatu na te Sonko 2018 ba léegi gisante wuñu ma ak moom ma ne loolu yaatu na te dama dem këram yoruma carte boo fa bëggee dem ko boo fa bëggee woo ko bu la kenn fontoo ñoom ñooñu di wax ñëpp liñ bëgg a def ñi ngi koy def waaw xam naa loolu mais je veux dire xam nga nit ñi ñaare comme li nga wax léegi tamit day faral di am
nit ñi dañ lay atte te xamuñu la. barikaat diire bi boo daal défendre fii ay idées yu Sonko ñu ne moo dafay Sonko la àndal te yàlla xam na ne day yàlla xam doy na daal waaw. nit ñi dañoo am jotug yooyu. waaw man li ma nekk xam naa ko Sonko defe naa ni 2018 aéroport lañ daje woon mu jóge woon Maroc je crois ñu daje foofu bu dul loolu yaakaar naa gëj nañoo gisante mais quand même su waxee loo xam ne lii. dëgg la buy defar dañ koy ma ne ngóor si su keneen waxee leneen ngóor si li muy wax daa jub. voilà ba noppi sëñ bi ñu koy topp li ñu koy waxal jubut. ah bon loolu nag nit ku jub ca ku jub ka la jëm. waaw mais man waaw nun kenn jënduñu kenn moomuñu Maodo kenn amut sa njëg bu ñu doon jënd Sonko bu doon boo fekkoon ku ñuy jënd nga Sonko bu ñëwee fekk nag jar nga bu yàgg. man Sonko dafa maa ñemee jënd si sax dama lay wax rek dama ne bu doon ku ñuy jënd nga balaa ba Sonko yu judd fekk jar nga bu yàgg jàng nga yeewu nga am nga wu fit bokk fu baax ñëpp xam la waaw ci lu wér président bu sañoon nga di ko waxal baa ngay ànd ak moom da ngaa amul njëg moo tax Sonko jot ci yow bu fekkee daa jot ci yow loolu ñoo ko dégg loolu ay wolof yu leer la léegi nag sëñ Bara dafa am bis ma ngay def benn débat ni ma yem ci benn télévision ak ña nga toogaloon xam naa ne bokku leen pas-pas ci wàllu kii nga am looy défendre ci wàllu ay mbir ba tudd sax sang bi ay nam daan soloog yooyu ak ya ci aju ak itam yi ngay def te ñoom ñu doon contre yooyee nga indi ne nag lii moom fi lañ ko fekkoon démb fi lañ ko fekkoon barki démb mën nga ko layal ba tey waaw loo ci bëgg ma layal ko rek de paj mi gaa yi nga toogaloon kat dañ ne kuy ñaanal ci kii fàllaxeeg naa si fii waaw nee na bàyyi leen waaja nee na soo waxee nu nga ko waxee toon bismillahi lasi la yaduru ma asmihi sayun fil ardi wala fi samaa'i wa samiul alim tifli ko cim ndox boo ko defee ci posen nit bu la joxee posen sax bu ko boo ko tiflee ci posen bi naan ko doo dee ma ne ko wallahi lasim bu ma la joxee posen boo ko ci tiflee da ngay dee noonu la affaire bi demee attends bismillahi lasi la yaduru ma ismihi sayun fil ardi wala fi samaa'i wa samiul alim loolu ñaanu protection la aar la waaw waaye ex àgg na ci bu ñu la joxee posen nga tafli ko ci naan ko dee loolu nag wóoruma ma ne ko boo ko weddee ma jox la ab xamee léegi nga naan ko boo koy naan di dee looloo indi woon coow li parce que ñoom dañoo bëgg a ñëw naan ne léegi affaire yi tari la rek parce que ñoom yu tari yi lañ yor xam nga naar xamut takk waaw waaye xam na tari yonent bi danaan boo bëggee nangam taril nangam boo bëggee nangam taril nangam moment ba yonent bi digle tareek yooyu léegi nag yooyu ñoom lañ jot a yor léegi nag dafa dem am ñoo xam ne dañ koy takk am ñoo xam ne dañ koy sangoo am na ci yoo xam ne nangam mënuñoo génnee mën ngaa génnee fu yonent bi diglee tari de waaye doo génnee fu yonent bi teree takk waaw am na benn xadisu Abu Hurayra amoon na daal ay quelques werante ci xadis mais d'accord loolu takk lu dul oui yàlla loo xam ne maanaam delluwul ci alxuraan ak xadis ak sunna loola te boo ko takk googu yëmut ci takk gi waaye boo gëmee lu dul alxuraan ak sunna boo waxee lu dul alxuraan ak sunna maanaam liy daganal li wax gi moo daganal takk gi daganal sangu gi parce que lu dul alxuraan ak sunna boo ko waxee ak boo ko takkee ak boo ko naanee boo ko jambee lépp dara baaxu ci waaye bu dee alxuraan ak sunna wax gi nga koy wax yóbbaale na takk yóbbaale na sang yóbbaale na naan parce que alxuraan ak sunna yow da ngaa jàpp ne ki tari muslaay gi waaw te yonent bi digle ko ak ki ko takk benn lañ ak ki ko takk ak ki ko sangoo lépp waaw yow làmmiñ bi kon yow làmmiñ bi alxuraan ji du caagi ne wax gi nga koy wax rek ci la njariñ li nekk waaw waaye jëmmi alxuraan ji ci la njariñ li nekk boo ko takkee boo ko naanee boo ko sangoo boo ko salmoo lépp da lay jariñ waaw mais ñoom am na ñoo xam ne dañuy défendre nee nañ alxuraan boo ci ñaan wala nga def d'accord man nga ci ñaan amul problème waaye boo ko boole sunguf was-wasoo rek boo ci boolee reen bi ak ñoom nee nañ loolu dafa aram sunguf fu mu jógee sunguf ci ay garab la jóge suñ borom ak reen suñ borom fa mu tibbee nit wala tibbee sunguf boo ko dàqee démbam maanaam garab gu mango gi taxaw boo dàqee démbam mu dellu ci xoox bi boo dàqee xoox bi mu dellu ci suuf boo dàqee suuf mu duggaat ci suñ borom subhanahu wa taala su garab andiwu fi boppam bàyyiwu fi boppam wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi garab yi sax ñoo dàq sàbbal doomu aadama nit ñi waaw loolu dëgg la wasoor boo ko jëlee nga xadat ko boo bindee wa yansurukallahu nasran hasisan ñoo tolloo xadat boo bindee mango bind allah mooy 66 gis nga yàlla ab sekkereem bul ne fii la ko yàlla def defu ko fee sekkereem yàlla fépp la ko def yonent bi ñëw ne yii ñoo daggan yii ñoo xaraam ku mënta génnee benn ci yonante bi ne ci ñuy jëfandikoo ne bii fii la ko yonante bi dàqe bàyyi noonu d'accord waaw d'accord parce que fii ngay dégg ñu naan tëni ku tëni ñeent fukki fan loolu amut déet hadis wàcc na ci de waxal man kay mën naa laa jàngal hadis bi waxal hadis bi hadis boobu amut astafurlah ma ne dama ne la xooru tëni yonante bi ma wax ne nee na makka dama lay wax benn koo xam ne dama lay delloo dama lay kaahana la wax waaw mooy kaan waaw léegi nag nga gëm la nga wax lan mooy kaahin kooku laxat kafara bi ma sallallahu ala muhammadin weddi na kooku weddi na li yàlla wàcce ci Muhammad xaaral defal ndànk bu ma neexee ma toog sama kër ne ku dem Sud FM waaw
kan lan mooy loolu man attaque kaahinan dañuy définir ki la bëgg ne la ku dem seetikat bokk seetikat dama ne kaahana waaw mooy itam ci bu xaaba yi rek de luy bu xaaba yaa ngi naan seetkat bu xaaba kahana lan mooy benn la rek il faut nag ngeen jemale ne lii mooy kahana man du ma kahana te ku ñëw sama kër ma seetal la te damay jàng alxuraan damay tari waaw léegi seet googu la yonent bi ne ko ci dem ci nit ma baal ma jàngal la hadis bi man attaque kaahinan waaw lan mooy kahana waaw léegi xam ak kahana ci lan la tàmbalee ci lan la yam lan moo ci bokk lan moo ci bokkut ku ko mënta définir bàyyil nit ñi waaw gis nga seet dama lay wax benn affaire gis nga xooru tëni bii ngay gis waaw tëni dafa araam wala araamul xooru tëni boobu ngay gis nag dama la ci bëgg a wax xam-xam waaw boo demee waaw léegi waxtu wee ñu xaw a jadd dama ne waaw bàyyil ma wax la kon li may wax ndax nit ñi damay bañ ñu jabulise ma naan lu may wax bu yëggut gis nga dama ne la xeeru tëni nan seet ba xam sax est-ce que yonent bi mas na koo gis waaw wala gisu ko fii ne yonent bi boo demee aw yaboy nii yaboy yii bu ko wanoon xamu ko de parce que Makka amul géej li tax xoor yi affaire u géej la loolu Égypte pharaonique ñoo ko moom nit ñu ñuul ñee ko daan def d'accord dara araamu ci nit ñee bari coow rek di wax tax danga may invité beneen invitation boo xam ne soobee yàlla da ngay wut oustaz bu la soob ci réew mi nga teg ko ñu waxtaan ci seet dara araamu ci d'accord waaw d'accord xam naa ne tey nag journaliste bi moo doon waxtaan ak moom du oustaz bi mais hadis moom wàcc na léegi nga gëm ko nga hadis bi lu mu wax dafa ne képp ko man zaara la wax képp ko xam ki dem nga seeti bokk wala boog man atta comme li nga waxee man atta waaye nag lam la wax da nga koo gëm waaw kaahina léegi dafa non xam nga bu doon loolu de mu daal di dëggal waaw Maodo nañ li ko waa ji wax léegi hadis bi baal maagale dama ne tey di wax ne laqad kafara bi ma ansalallahu ala muhammadin ma ansalallahu ala muhammadin d'accord waaye ci kan la wax nga dem seetkat ba rek la wax seetkat ba déedéet kaahina la wax waaw d'accord xam naa Baara yow man dinaa la yóbbu man attaque kaahinan mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon màkkat ñooñu dañu man xam nga damaa jàng damaa am saxaafa damaa jàng histoire mooy culture voilà damaa xam histoire avant yonent bi di ñëw nit ñi buñu daan ñaanlu lan lañ daan ñaanloo ak ñi ñu daan ñaanloo lan leen daan teg d'accord ñooña la yonent bi doon aaya ñu dem ca ñoom waaye sëriñ daara bu yor kurusam waaw xamuk listixaaram wala xam mbiram di ko def nga bëgg ne ko ab kahana nga ku ñëw ci yow dem sawara loolu du dëgg d'accord Baara dinaa la woowaat ma fàttali na tey jii nag Nicolas ñu ngi koy ñaanal mu tane ak jàmm maa ngi moo fi dalaloon suñu xarit bu baax bi di sëriñ Baara Ndiaye di faral di wax lu bare bari ci wàllu politique di def ay chroniqueur di wax joxe xalaatam dégg ngeen li mu fi wax léegi nii man nag mi ko doon laaj tey jii du ma oustaz bi tey ab journaliste kap moo doon wax ak yow soo ëllëgee nag dinaa la woo ci wàllu diine ñu waxtaan ci dégg nag ma woo ñu wax ci tëni parce que tëni yi xam naa ne moom la gars yi di coppati di yóbbu waaye gis nga tëni tëni boo tiimee awraw jigéen xool tëni daanaka maanaam même sauce la ko suñ borom loolu te dama wax la tëni kenn defaru ko ci géej lay génne suñ borom ko bind ni mu bind nit ñi d'accord bi ci des mooy gis nga yu bari yii ñu la ciy wax yëpp ëf tëni boo koy topp doo dem Arabie Saoudite de man de mën na maa waat ne yonent bi mës a gis tëni d'accord mbokk yi kon xam na tëni Arabie Égypte gi la dëkk d'accord xam na andi ak lépp après nag may invité ñu waxtaan incha allah nit ñi nag fii Sénégal dañoo tàmm xamuñu lenn ba noppi defuñu ko rek toog di ko bonal man tëni wu ma de tëni wu ma xaw ma nu ñuy tënee d'accord waaye man de li yonente bi wax laa koy waxal lu mu waxul waxaluma ko te gisuma fu yonente bi waxee ne xam na tëni ba koy tere jërë ngeen jëf mbokk yi kon xam naa ne incha allah altine ak jàmm daañu dikkaat ci beneen émission fii ci ndekki li ànd ci ak suñu xarit Nicolas ñu ngi koy ñaanal mu gën a tane dafa xaw a soj tuuti rek xam naa ne dafa ndekkiwul incha allah kon daañu ci dikkaat yal na yàlla defal ñu jàmm sëñ Baara ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm kontaan naa nag tamit suñu technicien yi jërë ngeen jëf merci beaucoup tàngal bégee ak si setam yii punch ndox mu sell mii di Waalo Orange ak AME ñoo ngi leen doon may seen émission Ceci n'est pas un examen médical. Ça c'est fort. Tout de suite, la pub sur Sud. Qu'attendez-vous pour courir chez Baobab?